dem nañ ba xaw a daal ñàkk kattan xaal lu muy dollee kattan. waaw xaal dafa am ñaari façon yu ñu ko mën a jëriñoo. am na façon boo xam ne mooy boo lekkee xaal ba noppi xottu yooyu ñu jox xar yi. xottu xaal yi. boo ko jëlee nga fejarte ko. ba mel comme noonu ñu koy joxe xar yi rek. nga def ko ci cin wala benn ndab. baxal ko ba mu bax. baxal xolli yi. waaw baxal xottu yi xottu xaal yi. xolli yu vert yi. waaw ba mu bax ba bax lool. nga xent ko. def ko sa ndox di ko naan. ndox su jeexee rek nga defaat ko su jeexee rek nga defaat ko pendant une semaine. bu dee góor gu ñàkk kàttan. defal nga xool di nga gis nga am kàttan bu dee koo xam ne tamit xelam da dul nekk kàttanu yanu. kàttan pour sëy. ah d'accord. bu fekkente ne da ngay toog doo am sa xel du nekk ci jigéen. da koy dindi. ñàkk nelaw guddi. da koy dindi ak affaire tension aussi. day dindi tension. waaw ak ñàkk nelaw guddi. ak ñàkk nelaw guddi. am na itam ñoo xam ne. moom Babacar xam naa kàttan gi waaw. waaw léegi nag bu fekkente ne bu fekkente ne xaal bi li ñuy xonq li ñuy lekk. lu xonq li waaw. da nga koy jël. loolu lu muy def moom. da nga koy mixé ba mu nekk ndox. mixé ko nga boole ko ak lem. man nga koy def jus daal. boole ci lem yëngal ko. di ko naan. moom itam day yokk ngóora. xaal boobu waaw day yokk ca wartey góor bu baax. mais bu dee ko am jabet. Babacar bu mu ko jël bu mu ci abissé wu lañ koy wax xaw ma. waaw bu mu ci sori daal lool. bu dee ko am jabet bu dee ko am jabet. d'accord voilà mais bu fekkee ko amul jabet la bu ko dee jël. moom day yokk ngóoraam. donc kon ñaari